asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñuy jaajëfal suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy am di jàmm ci taxawaay bi nga xam ni moom ngeen am ci daara ji, di ñaan suñu borom mu barkeel suñuy jëf te dencal ñu payuk àddina ak ku alaxira. di leen fàttali numéro téléphone bi rek 77 634 06 68. mbokk yi, suñu waxtaanu tey bi waxtaan wu gàtt lay doon ndax mi ngi jëm ci werante wu boo xam ni wi jàpp naa ne mën na ñàkk. yàgg na nag ñu koy dégg te jot na nag ñu moom it sëpp ko dem ci leneen. li tax mu ko sëpp mooy moom dafay tomb diine boo xam ne bii mën ngaa wax ni boroom xam-xami lislaam yi ci lañu gën a néew ak wuute walla ak werante, muy ay waxtu julli. ñu ciy profitoo kon di sant ak gërëm ak njukkal ak ñaanal ñi nga xam ne ñi bés bu nekk wala boog ayu bés bu nekk ñi ngi partagé waxtu julli yi ci réseaux sociaux yi. ñi ngi dimbali ay jullit bu baax, ndax léeg-léeg waaye nekk ci bërëb boo xam ne bii day soxlawoo delluwaat xoolaat seen partage yooyu pour xam ban waxtu la war a julli. ala kulli xaalin waxtu julli yi moom li tax mu yomb boroom xam-xam yi daanaka ñépp maase ci lan mooy waxtu julli, mooy waxtu wi nga xam ne wii ci lañu war a julli gu ñu taamu, muy waxtu moxtaar. waxtu woowu yaatu na yaatu goog daanaka ki ko tàmbalee dañu wax ki tàmbali ci awalul moxtaar, wasatul moxtaar ak aaxirul moxtaar ñoo bokk jëf. maanaam waxtu wi jot na. ki nga xam ni kii masalan dañu ne 1h mooy waxtu zawal ci tisbaar, jant bi ci la jengar ñi ko kooku boo jullee 1h, kii julli 1h15, kii julli 1h30, kii julli 2h moins quart, kii julli 2h, kii julli 2h15, ñooñu ñëpp ñi ngi ci biir moxtaar mi. su fekkee ne julli nga ko ci biir moxtaar mi, ci njalbeenu moxtaar mi, kay julli ko ci diggu moxtaar mi, kii julli ko ci mujjantalu moxtaar ma ngir ngànt, moom itam ñaar ñu mujj ñi nee na yéenay tolloo ay jëf. kon suba moom moo ci timis moo ci xat ci waxtu yi julli yi. suba timis moo ci xat ndax moom fi jant bi fenke ba fi muy lëndëm mooy soowu bi gisatoo fa lu xonq. loolu boo ko nattoon tey jii ci daanaka 20-25 minutes lay nekk. kon timis moo gën a gàtt moxtaar ci waxtu yi julli yi juróom. suba yàgg na ndax fi fajar gi xottee ba ñu salaatu daanaka suba gi soo defaatee 10-15 minutes suba gi dugg na ba nga xam ne nag jant di fenk. kon loolu yàgg na. diggante boobu boo fa jullee yaa ngi ci biir moxtaar. d'ailleurs sax dañu wax ni moom amul lu dul moxtaar. yenn boroom xam-xam yi loolu la ñu wax. tisbaar yaatu lool, tàmbalee fi jant bi jàngar ñi ko ba nit ki taxawaayam di mat jëmmam. loolu boroom xam-xam yi indi nañ ci ay gëstu yoo xam ne yii yu matale, ndax dafa am loolu ñuy wax ci tubaab solstice ak équinoxe. moom la tubaab arab di wax inqilaabu sayfi wa inqilaabu shitaa'i, nga xam ni wolof moom la wax waaw am waaw. léeg-léeg da ngay gis sa biir kër jant bi féete foo xam ni mën ngaa toog ci keppaaru mur bi, waaye dana toog jamono boo xam ni doo foofu keppaar googu nga toogoon mënatoo faa toog. loolu moom la ñuy nattaale ci zawal, ci boo xamee ne jant bi jàngar ñiku na. loolu dañ koy nattaale
bokk na ci tam beneen bu ñuy wax i'tidaalu xarifi ak i'tidaalu rabii moom itam équinoxe lañ ko tuddee. kon mooy waaw mi nga xam ne moom la jant bi di def di féete ndeyjoor léeg-léeg mu féete càmmooñ léeg-léeg mu fenke ndeyjoor léeg-léeg mu fenke càmmooñ loolu boroom xam-xam yi natt nañ ko. waaye daanaka loolu soo ko doon natt moom it la muy jeexital ci jengarñiku jant bi ak taxawaayu nit ki ci luñ koy nattee ne jant bi kat bu mattee sa taxawaay loola bariwul lool. kon li am solo mooy diggante midi et demi ba 1 heure ba 1 heure et demie ba 3 heures moins ba léeg-léeg sax 3 heures moxtaar mi ngi fi. waaw léegi kon lan mooy war a indi ab werante ci loolu? jàkka yi faaw ñu tënk ñoom seen bopp par force. jàkka day tënk boppam ci ay waxtu moom par force mënul ñàkk. ndax li ko waral mooy ñi fay julli ji il faut que ñu xam ban heure la ñuy taxawal ci biir jàkka ji. kon danañ ne jàkka ji 6h05 ñoom dañ naan 6h05 mooy seen waxtu julli mais 6h julli 6h10 waxtu julli la 6h11 6h15 6h20 ba tey tant que jant bi fenkul yaa ngi ci biir moxtaar mi. kon kay jàkka ji danaan 6h nangam bu ko defee ña dëkk ca koñ ba di jullee si ca jàkka ja xam ni waxtu wii bu la fa fekkul da nga fekk ñu leqaam ba benn raaka raw la wala kon loolu la ñuy tënkee waxtu julli yi. loolu la ñuy tënkee waxtu julli yi bu ko defee tey su fekkee ne tamit xam nga ko mu nekk ci jamonoy niis masalan niis asamaan si niis léegi mu tàmbali def loolu ci sedd bi ay ca bu ko defee su boobaa bu niisee ba mënoo gis jant bi soo xoolee sa montre xam waxtu julli bi nga xam moom lañu bindoon ca këyit ba da ngay daal di xam ne timis jot na wala gee jot na wala takkusaan jot na wala tisbaar jot na te doo soxla woo di gis jant bi. kon yooyu njëriñ la am. yooyu nag moo war a tax kenn wërta nekk ci détail yooyu di ci yàgg wax nga dëgg kii naan waxoo dëgg kii naan foo ko bindee kii naan foo ko gëstoo. loolu mag ñi nekk ci dëkk bi fii ci réew mi def nañ ci ay gëstu yoo xam ne romb nañ ko bu yàgg. sëñ Hadi Touré def na ko bu yàgg ak i nawleem yeneen yoo xam ne wàllu woowu moom leeral nañ ko. boroom xam-xami diine yi néew na looy dégg ñuy werante ci waxtu julli moxtaar ba ak daruri ba déedéet duñ ci werante. parce que loo xam ne lu mu gàtt-gàtt benn timis bi dong moo ci mat à peu près 20 minutes 25 minutes yi ci des yëpp yaatu na lu mat waxtu wala waxtoog genn wàll. mais kon kooku jarul benn problème bi fu ñu toll rek di ci béjoo ba muy indi ay weranteeki waxante ay kàddu yu xajam. loolu daal mbokk yi mënuñu ko woon a bañ a boole ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.